bu net rek liñ naan fond bu la ko nit xasee def rek daf lay tàmbalee roy parce que nit kenn du roy koo xam ne faaw moom nag jëf ju baax da ca meloon noo xam ne boo ko dee xool rek daanaka da ngay mujj mel na moom te loolu nag lu am solo la ndax éducation yar nit ak teg leen ci ak njub yëpp mooy li ma waxoon sànq day nekk loo xam ne da ngay am comportement bu baax ñëpp naw la parce que duggante ak moom rek da nga ko naw yaakaar naa ñun ñu nekk yëpp ay nit jóge nañ fenn ba tey wax ñu di ñu wax ay qualité ci moom yoo xam ne ñun xamuñu woon na sax ñun noonu lañ demee ak moom mos nañoo toog fii ci daara ji ñu liggéey am benn mag ci magi ci ndoy bàyyi tafa amité la yaakaar naa suma jiw moom la sax mu dikk na dañoo toogoon suñu bàkk sonloo suñu axma àll yu jug di dem mu ne kii day nit ñi xamuñu ko kii day nit ku qualité yi nekk ci moom nit ñi sax xamuñu ko di ko tàgg daal nga xam ne loolu bi mu ñu koy wax ñun xëy na xam na ne ñun ñu ngi ci moom te jàpp nañ ko dootuñu ko bàyyi mukk mu dikk xëy na li ñu ko seere ngir ñu gën ko jàpp loolu ci waaye ñun fekkoon na boobu fañ ko tegoon xam nañ ko bu baax kon loolu lépp mu nekk loo xam ne nag bu amee ci ku mel noonu nekkoon fi ak ñun bu mu jógee li ñuy war a njëkk a suñ position bi ñu war a njëkk a def mooy fexe ba saxoo di ko ñaanal bañ ko fàtte mukk ndax taxawaay bi fi amoon beneen bi ci des waar wi nga xam ne moom la fi nekkoon ak ñun di ko jëfandikoo muy di ci liggéey Serigne Touba ñu fexe ba diir bi fi jógee duñu gis benn bis boo xam ne day ñëw ñu naan ba mu fi nekkee dala gënoon a dox te yaakaar naa ne loolu li fi weesoogul yàlla sutural nañu dimbale ñu ci ndimbal nag da ciy fekk loxol borom ndax lépp loo xam ne ni nit ki da koo bëgg dafay am sabab moo tax sabab bi nag mooy ñu takku pëseef doon benn di li nga xam ne war nañ ko fay joxee te ba mu fi nekk ñu ko daan def ku ko yóbbu nga bañ ko wàññi yaakaar naa bu ñu ko defee rek yàlla danañu fekk si ndax lépp loo xam dafa am ci àdduna dafay am sabab loolu nag mooy sabab bi ndax dëkk bu ne dafa am ngir mu fa jëm ne ko suñ mbay jax te dama wax ci bay bi loolu waaw mu ne fi dëkk boo bëgg a dem nag na nga daal di sóobu am ngiram mooy loolu rek bu fekkee da ngaa bëgg a defar loo xam ne nii maanaam xaalis moo koy defar ak doole physique da ngay njëkk a def li nga xam ne moo tax loolu am ba pare mooy dajale xaalis mbooloo mi dajale bu fekkee li ñu fi def ci doole la ñuy def ko loolu moom mooy yoon bi nga xam ne moo ci jëm kon nag loolu mu ginnaaw moom nekkoon na fi ak ñun di def lu baax ak loolu li ñu war a def rek mooy fexe ba si sagal ko kenn du fi gis loo xam ne kenn du fi taxaw naan ñii depuis suñu xam àll yu nekk dañoo amul parce que waaye tey amul waaye dañ naan ñi fi taxaw ñëpp dañuy seet ne ñii de seen fañ tegoon suñu tànk jëluñu ko ba léegi te yaakaar naa Ahmadou Ndiaye ngi daan waxtaan ko doon def ne firndeel na ko nee na yéen ñi de bu fekkoon ne leneen moo leen fi indi ba léegi kon dem ngeen waaye sëñ Ahmad Tinoor bi ngeen fi ñëw moom ngeen fekkoon te sëñ Touba ngeen fi doon wut ba léegi jóge na fi sëñ Ahmad Aliou Ndiaye bu jóge fi te yéen a ngi fi ba léegi kon yéen fi ñëw dana xam ne li ngeen nekk dëgg la loolu nag mooy lu am solo ndax nit moom boo dee def te yàlla tax da ngay ci bañ a seet yooyu yëpp waaw kon xam naa nag dañuy daanele ci di wax ci soññee ci nit ñi rek li nga xam ne xëy na mën nañu ko laabirante ci wàllu li nga xam ne day am njëriñ lool ci lu ci mel Sawan TV. Sawan TV. télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg. muy diine ak jamono. pour mën a am suñuy vidéo bu leen fàttee abonné. bu leen fàttee ba classe bi. ndax moo leen di yëgal xew-xew ji. ak Sawan TV kumpa tàggoon naa